waaye yow même bu doon jaar sax jaar bi jeexoon na ba pare jaar bi jeexoon na ba ñu doon dem ci umra ji mu doon fekkoon dañ doon jaar sax kooku itam am na ñuy tuuti di donte kon dañ doon jaar sax boobu jeexoon na waaw déet am na ñuy duutal mën a sax ci loolu am na ñu defee ne ca guerre ba lañu leen rey bon xam nga guerre bi ñi dee ci américain ñëpp kenn waxu ci dara parce que Saddam moo defoon erreur boobu moo ne woon nun bu ñu doon dee bay jeex ba des kenn nit suñu yoon ci nit dënu américain nag ñoom mënuñoo supporter ñett juróomi nit ñu dee ci ñoom alors nag boobu nag Bush dégg ko yëg ko ñu dal di lépp ñu nëbb sunu sër wax na ko nee na Amérique wan nañ leen cassette yi cassette yi guerre bi waaw mais nee na li dee ci américain kenn xamul lu ñu toll waaye yow xam nga li ñu doon wax yëpp sax ñoom seen sortie yi ñu doon def lañ doon wax di ko prôné ci tiital nit ñi def ne waaye la fa xew xamul lu ci dara noonu ñu wax rek affaire shahid daal moom suñu ma may ko fi boole xamul affaire yi leerul yàlla xam ne am na ne bu neexee yàlla dégg nga pour ñëwaat ci waaw wala ñu xaatil wala sax xeexul ba ñu accès rek dal seen kaw lañ ko rey dégg nga ñu ne ko moom duñ ko raxas mukk mu ne wayin aj na ba même bu fekkoon ne dafa am ca ngaayal farata it ala laxsana ci wax ji waaye nag laa duñ ko ñàkk a sang rek in fi indi ñu këteef ne ko fa mu daanu ay yéen bi mu di aji dund gannaaw bi mu dee waat ba tey ñu xam ne jam yaa ko rey te ca xare ba la jóge ñu karat la tax lu tee tax lu tee ñu jullee koy nga ne ko xaraam booba dafa toog ba mu yàgg jam yi garaaw ba metti mu ne bal mooy in fi dat doonte wéy fa loon ne wéelee fa muñ ko wax ci wala fa wéelee fa woon ne maqaatiluhu maqatala mu tam maanaam maqatal mooy foo xam ne buñ la fa dale rek wóot ne day dee même bu fekkee ne daw am dañ ko jam wala ñu fetal koo xam ne fii kuñ fetal moom c'est sûr que da ngay dee itam bu tee rek buñ koy yëkkati mu ngi dund kenn du ko ñàkk jullee daañu ko jullee ñu ne faaw mu ne illal maxmoor na rek ñu lëngum dee ñi nga xam nag buñ koy jël moom mu ngi ci xar-xar léegi yooyu di agonisé kooku moom moo ka dee fa mu daanu ñoo yem waddu fi na mu ngi lay xamal ne ak shahid muxtaraf ni ñu ko def mu ne waddu fi na robe fekk na ko bisiya bi ak alaana nii maanaam yére yi mu soloon ñoo koy seede yomal xiyaam dañ koy suulaale waaye nag in satarat fu fekkee suturaal na ko wa illa su fekkee ne suturaal ko yaram yëpp ba mu daj ziida dolleef bi xuffin ci lu demee ne ko aw sang comme masalan Sayyiduna Mus'ab ibn Umayr ñu ko reyee Uhud yére bi mu amee woon bu ñu sàngee bopp bi tànk yi feeñ bu ñu sàng tànk yi bopp bi feeñ sallallahu alayhi wa sallam ne nañu muur bopp bi te tànk yi ñu xóot izxar kii boobu ña wala fi naan ko ceeb ay garab ay kii la ay plante ñax ñu kii doon soog ko teg ci kaw tànk yi ba muur ko bi suuf boo tax mën a bokk xaw a maanaa tànk waaw ci wàllu xare bi wax léegi xasanatu wala sariyatu mu waaw maanaam boo ko xool nii dafa am ci juróom-benn ñett yi nga xam ne ñoom la yonent bi désigné woon bu kii dee na ci fab drapeau bu kii jógee kii fab drapeau bu ci doon Zayd ibn Haaris Jaafar Abdullah ibn Rawaha gannaaw bi bu ñu jaxasoo léegi tey lañ ne Xaalid moom mu ci waaw yor kii bi jël xiyaada bi waaw jël xiyaada Xaalid nag dafay def ba maanaam daal fi mu toll nii musiba ma doon dëgg fexe na ba ak suñu fu mu waroon a waaw ñu wax ne diggante Zayd ibn Haaris ak Jaafar ak kii Abdullah ibn Rawaha bi ñu fay tegul ci bët daal ci ñoom maanaam forlu leen waaye Jaafar moom yàlla dogal na ko far na ko ba delloo ko Madina waaw xam nga Jaafar dafa am suuf yi ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy xeex Mu'ta fa jékki-jékki yëkkati boppam di tudd yàlla
wax seen istishhad ba misaal na faatu Zayd ibn Haarisa bu Jaafar ibn Abi Talib bu Abdullah ibn Rawaha ba misaal seen lal yi ñu nekk ci àjjana li nga xamee ne bu Abdullah ibn Rawaha mu jëlee ko jiitu mu wane ne xam nga Abdullah ibn kii Zayd ibn Haarisa lañ njëkk rek moom fii lañ ko jot jeesi bi drapeau bi wadd Seydina Jaafar ibn Abi Talib ne ko cëfi loxo bi ñu ko téyee ñu cor ko mu daal di koy bu mu daataan wadd mu téye ko benn loxo bi ñu cor ko mu kepp ko nii ñu soog a cor ba bopp bi kii xam nga Abdullah ibn Rawaha fa hésité tuuti soog fab drapeau bi nag daal di bàq nag noonu daal di commencé nag xeex bi ñun nag loolu mu hésité loolu la ko ñooñu rawee maanaam yàqin nañ ko ëppale bu mu kii rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne waaye fab na drapeau bi benn gaynde ci gaynde suñu borom yi la ni kat tege xaalis waaw xaalis bu la kon léegi nag xususiya la mu ni gis nañ ko mu ne malaayka yi sang nañ ko gis nañ ko déedéet bokk la ci malaayka yi sangoon te ñu laaj soxnaam mu ne dafa waroon sang farata ci sang moom moo tax bi mu faatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis malaayka yi di ko sang rasulul malaayka di sax lañ xam nag bu mu laajee nag waa këram nañ ko wax loolu Jaafar moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko gis mu ànd ak malaayka yi di naaw amee laat waaw waaye bu fekkente ne xam nga muy daanaka même Yamaama sax ak Constantine yëpp xar yëpp ñooñu seen bàmmeelam fañ leen rey ñëpp seen am na benn cas li ci xaj yi dafa bari day gudd kon yaa ngi fi mu tolloon fii waaw aw lam yuqaatil wa in ajnaba ala al-ahsani laa yajidu fi hayyin wa in maqaatilu illa al-mahmuur wa dufina bi sayyidihi in satara fekkee sutura wa illa fekkee suturaalu ko ziida doolee fekk yan masalan ba xoffin comme aw sang mooy bu tànk yi defee waqalan suwatin wala mbaxana loo xam dañ koy muur ca bopp fekkee ne dafa jot ñu bëgg di jot tànk yi wa min taqatin wala laxasaay mooy ceinture xal la boo xam ne ñëw na sama nu xam ne bu fekkee ne lu cher la njëgam dafa cher dañ ko suulaal ndax yàq la waxaatumin ak jaaro mooy bàgg daal boo xam ne xal la néew na fasuhu njong li maanaam kii bi amul daal peri jama wala or xaalis wala yoo xam ne daal gën a cher trop njong mooy kii bi fasuhu waaw njong mooy la kii ci kaw waaw kii sertir per bi bu ak li ko sertir waaw est-ce que moom ndax mu gën a cher jëmm jaar ça dépend parce que mën na nekk leneen mën na nekk jawhar boo xam ne dafay nekk ay pierre précieuse yi nga xam ne bu fekkee ne xam nga prix moom ak valeur du benn prix moom amul yemukaay fekkee ne léegi nit ñi seet dafa néew te nit ñi bëgg ko tey daal prix bi day daal di yokku léegi nag bu ñu ko soolaale fekk xaalis bu bari la ko nekk yi daa ñu lor ñu ko war a doon mu ne waaye laa dirain ca yéen ndigg pom na de wax dëgg yàlla te ñuy soxla ko ñuy xeex soxla ko kooku la silaahin wala wala gànnaay mu xam jaasi la wala xeej wala yooyu kooku dañ koy dindi moom bismillah mu ni voilà ñëpp sangaale ko dootul sang doonal julli lu yées li ëpp ci yar bi nit bu ñu fekkee rek ñaari loxo wala ñaari tànk nga xam ne la ca des ëpp duñ ko jullee ndax mën na fekk ne boroom déewul wala yóbbu nañ ko feneen mu dee ñu jullee ko fa wala mahkumun bu ñu jullee koo xam ne àtte nañu du ko fii ci kéefëram maanaam daal nit ki doon jullit nit ñi defuñu ko muy jullit def na loo xam ne yoon àtteet ko muy yéefal muy jullit kon du ko jullee dégg nga ndax misaal na ko waxul mahkumun min ash-shari bi ay ya'lam ala al-usuli kana bi qadi kana sahiran misaal waaye masal wàcc turu yàlla nga sànni ko ci sobe te tey ko daa tegtal murtad dañ ne murtad na julli
soowu te xam ko daan tegtale murtad dañu àtte kéefër dégg nga naka doon kaamil alxuraan nga tuur ci ndox maanaam ne waaw mel noonu am na yoo xam daal ko def yoon àtte na sa kéefër masalan tey ku tuuboon waaw kooku sax moom lu dutee la waaye masalan aji njabar mu wax na yokk telu saahir wala mën a tuubatu mu bu tuddee duñ ko nangu mu def njabar surtout bu ñu bañ xam ne lor na ci ay nit kooku moom doonte feeñalul ne dafa jëf-jëf yoo xam ne yoon dafa àtte kéefër bu ko jëfe nga xam ne ko waaye nag miyaan bokku ci miyaan ak borom siratul lisaan yi ñooñu bokkuñu ci moom lor la joo xam ne yàllaa ko def ci ñoom du seen sago waaw ci wàllu njabar yooyu maanaam am na loo xam ne dafa mel ne koo xaw a dugal ci lislaam maanaam ñi nga xam dañuy jëfandikoo lu mel ne lasraar ak lu mel ne lasraar waaw ak yëf yooyu te maanaam léeg-léeg di ci ñaan ay yëf yoo xam ne sax lu xaw a kii la nga gis ku def njombe ba pare dikk waaw di ñaan pour lu ko ci mais nag loolu nag dafa bokk ci kabaayir yi dafa bokk ci kabaayir yi waaye kenn du ko def takfiir kenn du ko jëlee def takfiir seulement nag kamu lor bàkkaar baa nga fa naan man qatala bi duaay kaman qatala bi sayfi ku ñaan ba nit ki faatu yaa ki fab jaasi xam ko yeneen ci baatin bi ci saahir parce que saahir bu wóoru na sa ñaan a ko rey wala reyu ko dafa fekk muy dee kooku sariya du ko àtte ñu rey ko du ko àtte ñu rey ko léegi masalan ki rey nit ci njabar sariya du ko àtte ne yaa ko rey waaye bu fekkee ne dañ ne borom karaama la mu rey nit ci karaama yoon sharia nangu na ne moo ko rey war nañ ko teg li ci war lu tax njabar sharia daf ko reconnaître na ne am na waaye nekkul loo xam ne lu fës la leen lu wér leen li mën na def dara wala am dara waaw dégg nga mooy nun ko waxee suuf laawaan ni la de d'accord waaye daal maa ngi doon wala wala qadar bi la ko jiitu وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت ما يعلمان منها حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون ما أخذوا ما يفرق بينهم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وهم بضارين به من أحد إلا بإذن الله dégg nga booy saxiran doonte xale si tuuti la xoo xam ne dara war a koy irtadda comme murtad na waaw kenn du ko samp duñ ko jullee aw na waa wala yéene kéefar bii ci moom wala jullit bii ci moom saa bii aji jàppam mu waaw aw na waa wala yéene saa bii aji jàppam lislaam bii ci moom na nga ko jàppee ca yéefar ya doomu yéefar la ki ko jàpp daf ko bëgg a tuubloo itam duñ ko sañ jullee ñu ne faw mu ne illaa muslim su fekkee ne jot na tuub lépp daañu ko jullee mu ni la ci ba tey ci kii bi ci saxiir irtad bi gone la mu nekkoon ci lislaam daan jullee ko yooyu xam nga ne xaleel bu amee juróom-ñaari at daañu ko digal julli bu amee fukki at daañu ko ci dóor kon daañu normalement war na julli gannaaw yoon dóor na ko ci sax amagul bàkkaar doonte julli war a ko it mu dem nag ba ne moom léegi nekkatul jullit dootu julli daal di dem ca église ba wala ca funke ba daal di embarrassé seen diine yooyu di ko def am di def toqoo si waaw foofu maanaam bi mu itam comme ci âge yooyu la toll rek mais nag daal mën nañu daal dina tax rek képp parce que xam nga foofu bi mu ay wax moom xam nga lenn ci ne sharia ak xaqiq ba nga xam ne yàlla méngoo baati nañ xam ko du benn sharia nag atte yi lañu jàng rek waaw duñ koy kenn sañu koy jullee daal dafa mel ne doomu kéefir bi rek lu mel ne doomu yéefar bi waaw doomu yéefar bi kenn xamagul yéefar la waroon doon wala jullit wala dara wala lan mais comme bàyyam yéefar la rek duñ ko jullee waaw xam nga ñun ñaar xam ne leen wutale kee moom ak kéefar bi am ci moom kay moom waaw dañoo xalaat ne dana ko doon yi waaye leer na nit ne mën na ko bañ a doon yi ndax ñu tuub ñu bari nekkoon bu yéefar bon kii nag moom dafa cee nekk ba noppi génn toog lànk bàyyi bañ
man defe naa doomu yëfër sax xaw tane. doomu yëfër bi xaw ko tane. ah boo koy seetee. loolu de moo ko tane. waaw man ndax maanaam fi nga xam ne yoon jàpp ko xam nga daal man defe naa ne fi nga wax nii mbirum ak charia. waaw charia rek laa wax. charia daal waaye mbirum kii moom xam nga itam gannaaw moom yoon jàpp ko fi mu toll nii bu mu waxoon kenn du ci tënk kon ndax aasi mu toll ak yooyu. waaw ci charia waaye gis nga xam nga xaqiqa doomu yéefar yi ñu leen jullee lan mooy seen faute ban damay fàtte lu ñu defagum bañ bañ leen jullee ñu seen papa yéefar la rek bu kooku itam buñ ko àttee yàlla xam est-ce que waroon na nekk jullit wala déet comme foofu ahlu sunna ak mu'tazila yi werante xam nga mu'tazila yi dañu ne lu yajibu ala llahi muraatul aslahi bi kulli ahadin yàlla daal di gën ci nit ki farat la ci moom war na ci moom mu def ko obligation bi ci moom ahlu sunna ne leen du dëgg yàlla ko soob lay def bi ñu soowee ahlu sunna ne leen bon léegi nag supposé léegi ñetti frère kenn ki juddu dee ñaar ñi juddu ba mag kii nekk jullit kii nekk yéefar yawmal xiyaam seen ndey ak seen baay jullit la yawmal xiyaam ñu yóbbu xale bu tuuti bi dee ci àjjana frère am bi mag ba nekk mag jaamu yàlla lu bari ñu yóbbu ko ci daraja ju gën a kawe mu dal di wëlbatiku ne suñu borom lu tax sama frère bii daraja ji kawe ji nga ko jox ci àjjana man joxuloo ma ko mu ne ko yow kii dafa jaamu yàlla lu bari ba am ngërëmal yàlla yow jaamoo dara sama ngërëm rek a tax ma yóbbu la àjjana dégg nga mu ne ko xale bi ne ko lu tax teewoon nga bàyyi ma màgg ba jaamu yàlla pour mel ni ma mel bu fekkente ne maanaam ci fardul muqtasila maanaam ci muqtasila yi ñu waxee ne yàlla yajibu alallaahi muraatul aslahi mu ne teewoon nga bàyyi ma kon ba ma mag bu ma magee jaamu lu toll li mu jaamu dem àjjana suñu borom ne ko kon dama xamoon ne boo magee da ngay nekk yéefar nga xam ne kon pour nga dee léegi dem àjjana moo gën ci yow mu ne bu boobaa beneen frère am ba nekk ca safara ne ko am lu tax man ba mu juddoo nga xam ne xel danaa nekk ci loolu teewoon nga xëy ba ne kii mu ne boobal lu ko suñu borom di tontu ñu ne leen nag mu oto si li ñu bàyyi leen caaxaan taala allah uluwan kabiran am zalik di jaamu yàlla moom dafa tuub toll ci kër maanaam am na fi ci kër ma ne tuub na wala tuub doom lay bàyyi bi dina ko gis di koy gis waaw moom dana jullee ko yooyu waaye moom mu weeru koor am na weeru koor daa jéeg weeru koor wax ne ba weer ba mu jeex fukki at la am waaye bu weer yëpp war na waaye tuubul dañ ko war a laa biir mu tuub boobu te nëbb ko ndax gis nga li ma xool sharia ak xaqiqa rek yàlla moo xam bu ko dee baal ak bu ko dee compté jullit ak bu ko dee compté yi waaye sharia moom tant que tuubul doomu rek waaw sharia moom fekk tuubul du ko jàppee jullit maanaam du ko sang du ko jullee du ko yóbbu ca bàmmeelu jullit ña du jëgënal bàmmeelam dégg nga sharia daal lu leer nañ rek mu ne mu nirale ci de ka an aslam maanaam illaa an yuslima ka an aslama naka noonu boo xamee ne dafa tuub war na ko bu foñ min abawayhi ñaari baayam dégg nga moom yéefar la mu daal di daw nag dafa tuub daal di daw jóge ci ñaari waajuram ومن يخرج من بيته مهاجرا الى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع اجره على الله. xam nga alquran dafa ne waxati wallazina bane wa ardullahi wasi'atun qabla an tuhaajir توفوا لك قالوا اسمكم قالوا كنا مستوفين في غد كان قالوا ألم تكن الله واسعة تتاجروا waaw illa waaw am na yeneen am na beneen ayat bi tey mais même chose la dégg nga bu boobaa nag daañu ko sang mu ni wa in ixtalatu fekkee ne bari na ñoom néew yi
jaxasoo wasiloo ñu sang leen ñoom ñëpp yéefar ak jullit ci xare bi buñ ko xàmmee wuñ leen boo ko filoo ñu sàngee leen mu ne nag moom muy sa def na ràññee xàmmee al muslimu jullit bi ñëwee ci yéen rek fi salaat si julli waaw allahumma inni abduka wa ibnuka kaana yashhadu an laa ilaaha illa anta ne kaana yashhadu an laa ilaaha illa anta rek jullit ñee dugg yéefar yi génn ci xare moo ko doon wala fu dul xare fu ñu baree rek dee ñu bare nga xam ne màpp la xare bi moom fu nga du ñu julli waaye màpp maanaam fu ñu baree daje rek mel ne Sonacos tey xam nga itam moom ay wax ci maanaam ci wàllu kii xare waaw liggéey ñàkk ci def waaw mooy li ñu weesu woon waaw xam nga dafa am ñoo xam ne ñoom ni ñu ko dégg bu fekkente ne dañoo dem ci muxtarak ci xaro toolu xare ba ña ca dee ñu seet ci ki ñu yëkkati muy dund al mahmour ñu mu nga lëndum dee waaye bu fekkee ne jullit ñi ñu ngi seen kër yëfar yi ñëw dal seen kaw rey leen foofu am na ñoo xam ne dañu ne léegi daañu leen sang jullee leen moom la ñu weesu léegi am ñoo xam ne dañoo maase la yëpp léegi nag bu fekkente ne tey kon ci ñi fas ne bu ñu leen fekkee seen kër rey leen daañu leen war a sang daañu leen war a sang bu fekkee ne ay rey nañ ñu bari te ay yéefar ngi ci ndax dañ doon reyante am na ñuy fayu di reyante wala yu mel noonu ñu ne kon mooy àtte bi dañu leen di sang ñoom ñëpp jullee leen ñoom ñëpp waaye jullee gi dañuy ràññalee ñuy julli ak ñu dul julli waaw li muy wax rek mooy maanaam ci wàllu kii shahid waaye shahidu maarak wala yu mel noonu waaw kooku ci boobu ñii wax ne léegi de ñu leen jullee ñoom fu ñu ko teg ndax ci hadis la xam nga dañoo am ay kii yoo xam ne hadis boo xam ne fii ci wàllu waxu dëgg yooyu la ci yàlla ko defoon ndax waaw loolu nu ñu koy placé li tax may wax naan si nga hadis xamul hadis rek fab téere hadis naan nangam dagan nangam aram na nangam ndax mën nga am ñett ci hadis yoo xam ne benn bopp yi sama wax te bu ci dee wér circonstances yi ak jamono yi mooy wuute gis nga yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw pour jàngale léegi bi ngay jàngal nit ki mu tellu ci toll ci primaire nga di ko jàngal ak ci secondaire dootu bokk ni nga dem jàng ko enseignement supérieur léegi yaa nga am sa doom nga di ko tere génn ci mbedd bi parce que xam nga ne mën na réer mën nañ ko for sàcc ko mën nañ ko gaañ oto gaañ ko wala ñu taqal ko sàcc wala loo xam ne xamuloo mu doon nga toog ba mu am fi at léegi nga di ko yónni léegi terewoon nga ko mbedd mi léegi bàyyi nga ko muy génn mbedd mi mu dem mbay magum jëm nga di ko yónni ci dëkk ak dëkk waaw léegi nag bu ñu seetee at yooyu tere nañu génn ci mbedd mi waaw lépp bind nañ ko tere nañ génn ci mbedd mi bàyyi nañ génn ci mbedd mi bu dee dem fu jege tere dem nañ permettre nañ sax voyage dem ba ci dëkk ak dëkk loolu la l'islam dafa fekk xeet bi gën a arriéré ci xeet yi mu fekk fu mu gën a arriéré mu tàmbali koo jàngal ba mu ci àdduna nga xam ne kon ñëpp xeet yëpp dugg nañu ñëpp seeni leçon gi ci bu fekkoon daf fekkoon xeet bu civilisé mu commencé ci ñoom ñi suufee ñoom duñu fekk seeni leçon kon ci l'islam duñ ci am leçon mafhum gis nga kii hadis moom pour nga mën cee jëriñu dëgg lu nga xam ne usul fiq te nga yër lu bari su hadis nga géej gi dafa ko laaj ñii gën a bari nag surtout ci réew mi moom affaire hadis moom xamuñu ci dara bi Sahihul Bukhari wala Sahih Muslim rek hadis boo gis bu jógee na nangam kii day ndax yonente mas na ne nangam yonente benn sàmm mas na ñëw ne ko gis naa weer wi dal di warilu yaa ngi koy jëfandikoo. xamuñu xam-xam bu tuut moom sobe la wala di day xam-xam bu ñëw sobe la problème hadis ma am yow da ngay gis rek liir nii bu ko defee léegi nga jàpp ni lii ab hadis wéer na wéeru la ndax am muqayyad la wala mutlaq la moom xam nga waaw mën nga ko fekk sax ci sixaax yi mën nga ko fekk muy sax hadis boo xam ne Buxaari yi Muslim yëpp daje nañ ci mu wér waaye bëcc nañ ko kenn jëfandikoo di ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi na yeneen hadis ko boo jàngee usul xam ne hadis day mën suuxal hadis aaya di mën suuxal hadis aaya di mën suuxal aaya ndax nag hadis dana mën suuxal aaya foofu la ulama yu wutee pour l'imaamu Shafii hadis mën la mën suuxal alquran pour l'imam Ghazali hadis mën na mën suuxal alquran ndax imaamu Shafii dafa seet ne hadis dafa ne hadis waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam alquran waxi yàlla waxi mbindeef mën la toxal waxi yàlla l'imam Ghazali dafa wax ne sallallahu alayhi wa sallam li mu wax yëpp yàlla ko jàngal muy
salaat wala saqatun di caagee ni péer du ñu jullee péer waxoon fi des naa gisoon wala mu yestahil la koo xam ne tàkkuumu maanaam baa kéen di aji jooy nga ne ko xanaa booba def wadd rek noonu yëngoot mu ne waraw taxarraka doonte yëngu woon na sax aw atasa wala mu tislit aw baala wala mu saw aw rada wala mu nàmp ñu ne faw mu ne illa anta taxaqqa dara moo dëgg woon ne rek alxayaat dëgg waaye tegtal yi wax du ay signes yoo xam ne wan nañu ne jublu na ci yoon ba mën a doon na wala ñu war ko sant dégg ngeen ne waxu si la raxasee fat na damu deretam moom sëqat boobu mu wax ne duñ ko sant walu fa laxasee fat na ko bi xirqatin ci mu aw morso woowu wuuriya dañu yeeral ko maanaam mu gas ko denc waaye walaa yu sàll ku julli ala xabrin ci bàmmeel illa an yut fana dare boo defee rob néew ba bi xëy ci lu dul jullee wala duñ jullee itam xaayibin aji fàttu koo xam ne gisuñu ko ne daal bëgg a taxaw ni rek daal di koy jullee dindi ne ko nan seet nag wala yu sàll ala xaayibin ka xariqin waaw feeñul aw akili sabuin wala gaynde ko lekk ba mayitin fii ardil kuffaari wala dafa dee ca gannaaw njanjaw وحكم الصلاة على الغائب من قيل الكراهة وقيل المنع أي التحريم وصلاته صلى الله تعالى وسلم بالمدينة على النجاشي يوم موته بأرض الحبشة من خصوصياته صلى الله تعالى وسلم بدليل عدم صلاة أمته عليه صلى الله عليه وسلم وفي أعظم وتيمنا الله xam nga booy see hadis bi rek mais mu ne wala tukar deeful takraar jullee woon nañ ko noppi kooku itam xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko doon jullee ak dagan ku ñëw rek jullee ku ñëw jullee ba tey amul kenn ku jiitee julli gi waaye nag beneen bindeef amul beneen bindeef boo xam ne ay nit dañuy jullee woon nit ñu baax ñëwaat ñu ne ko julleewaat bi dàq na ko na seet nag ndax indiwu ci leen wala tukar salaatu alal miit ay yukrahu takraaruha ida sulliyat jamaatan nga alayha wala alayhi mutlaqan aw afdadan ida uidat kadalika fa in uidat jamaatan fala yukrahu fa suwaru arbaun فالصور أربعة. ngeen xalaat ko. waaw kay mooy lan. maanaam fi mu ne léegi day julli nañ ko jamaa. déedéet naxaw bi laay wax de فالصور أربعة. waaw. waaw foofu day li mu gën a kii. waaw fii lay. mufradu. maanaam am nga suura si. mufradu mu dàkk. mu ànd si. xam mufradu maanaam comme asalaatu xam. ndax loolu waajib la ci naxaw wala du waajib mel ni nga ne léegi fekkee na naat la mel ni nga ne alqasaidul arbaatu wala alqasaidul arbaut kooku moom bu fekkee naat la moom si nga am taam d'accord dégg nga mu ne walaw laa la gën a yey salaat si julli wasi yun ku ñu dénkaane woon bu ma faatu na ma diw jullee wasin ku mu dénkaane moom néew bi rujee samuy kopp xam ne yaakaareef na xayruhoo aw yoom nit ku baax la ba tax mu taamu ko bu kooku wéyee nag simbal xalif bi teewee ba bu koy jullee bu kooku wéyee bu kooku ñëwul fi xalifa bi moo ko war a jullee waaye laa faraxoo de bu caagee ni doomam de wala sëtam bu ko de moom boole wuñ ko ci dégg nga waaw naayib ji bu fekkee ne doom la wala kiyam la rek moom la ñuy dal di taxawal waaw seen yoon ñu ne xalifa islaam alxutba nga xam ne boobu dafa moom dafay naayibam ba noppi diwaar xutba itam nga xam ne itam xutba bi itam moo koy def ajjuma dégg nga dafa atte dafa ko wuutu ci atte am na atte xalifa bi moo xam xalifa bi dafa fàddu def ko fi wala dafa feebar wala dafa am ngànt bu
fekkente ne xalifa bi gannaaw ñaareel mooy faral di jiite jumaa bu fekkente ne itam ci yeneen réew yi nga xam ne waali moo fay nekk maanaam ay gouverneur ni ki tey ci Madina bi mu nekkee capitale islam ñu nekk Damas Bagdad ak yooyu yëpp ay salaatin lañu fekkee nag ki ko wuutu moo koy wuutu itam ci xutba bi jumaa ak eet kooka mooy topp ci wasiyu bi nekkul jumaa rek suma aqrabul asabati topp ki gën a jege ci wàllu asaba mooy ki féetee ci wàllu baay ci néew bi ñooñu ba tey bu ñu fi nekkee bu ñaar ñeewee ñoo war a jullee maanaam xàq la rek nekkul waajib xàq la joo xam ne bu ko neexee mu bàyyi ko ci def ko ñu continuer leen waaw wax dal waliyin ak kilifa gi gën kilifa goo xam ne dafa ëpp xam-xam moo gën a xam fiq wala moo gën a xam xadis wala yeneen xam-xam ci xam-xam yi islam yi dégg nga wala wali imraatin doonte kilifa jigéen la itam dégg nga doonte kii kat wali yu jigéen ji la waaye ki ñu koy booleel di jullee moom du wali yoon kat dégg nga kilifa gi nga xam ne takkee amul kilifa bu góor ki jigéen ki moo am kilifa ñu boole leen di jullee ni ñuy def ci bu ay néew bare léegi kon kilifa jigéen ji moo gën a yeyoo jullee mu ni wasalla julleet na janaas ak nisaawu jigéen ñi bu ñu dee jullit kàddu tan ci jën maanaam ñoom ñëpp kenn ku nekk sa julli bopp comme ni ñuy jullee ni ñuy nodde ci bis rek sumbartal ku nekk topp ci kenn du topp ci kenn waaye wa saxa wéeralee fat na sax nag mën a jële ci ibnu abi tarat bu na seen toxtaloo bu kiy jullee dem ki ñëw julli dem ki ñëw dem waaw ndax kenn du jiite sa morom benn ñu kàbbarandoo ku nekk ak sa julli kenn toppul ci kenn wala kii julli d'après ibnu habib bu demee kii julli waaye wax jëlee gën a jiitoon ñu ne wax xabru bàmmeel xubus la laa yu saa deful dox ale ci koom wala yu bésu deful gàcc ko kenn du ko sëli de maanaam feeg sax na bii ca bàmmeel ba borom ñu ne faw mu ne illa an yashhad ndare boon nay na lool rabbu ka fa nin boromum càngaay aussi ba loo xam ne fukkee fot na ko waa ji daal di fab di nga mettre kiiwu jàmbur rek ci si jàmbur rek daal dem sàngi néewam waa ji ñëw ni man kat dañ may jox moom xay te amul lu fay yu subi xanaa du ko solde xabrin wala bàmmeel boo xam ne dañ ko gas suultee waaja bi nañ ko fii ci moom rek du sàngam ñëpp sama kër gi ngeen bëgg waaye ñoom bàkk bi maa ko moom waaye suuli leen suuli aw nu si yow wala fàttee foon maa ko ak moom maalum alal ji bari waaye kii 3 millions ngi ñu solaale ko ci waaye dindi leen waaye dañ di suuli wa in kaana doon fi nekkoon na ko bi maate nga xam ne yem li ko dana moom fii ci moom ak dif na dégg nga lu ñu suul ak def na la de ak rob boqiya desaleefat ko wa alim te war leen xiimatuhu xiimaam su fekkente ne lii kat moom buñ ko suulaale nekkul loo xam ne dañ ko war a dindi fekkente ne bàmmeel bi ñu gas béréb bi dañ cee war a waaw kañ roba ko moom daal maanaam dañ ko fee def daal ngir rob rek ngir robe xam nga bu fekkee dañ ko def ngir rob mën na am ñu fi am place yoo xam ne ñoom ñoo fay rob wala muy seen suuf wala leen waa xam ne place bi daal moom maanaam ay bàmmeel dong la mooy wax koo xam ne kilee ko moom roba ko moom dégg nga mu ne nag wa in kaana bi maa yem ni ko fii dif na bokk ya desalee fat ko adim tawaat leen xiimati ko ñu ne nag kii nag ne moom moo jàppoon bàmmeel bi pour papaam wala pour nangam moo ko moomoon am di def benn daf koy jënd ci borom dëkk bi wala yu mel noonu léegi duñ ko sulli bu dee loolu rek duñ ko sulli dañ koy jox xaymay lam ko jëndee woon wala lam ko amee woon lam ko war a amee wala la jar daal mafhum mu ni
wa aqalluhu gën jaadeewam moom bàmmeel maa mooy loo xam ne mën a attéren raatoo xetam nga xam ne lu mu tond bu fekk ne du xeeñ waxaras ko te mu wattu ko nga xam ne du tax dara duñ ko sulli dara du ko sulli mu ne bu buqira xottee fat na an maali walis alal kasar goo xam ne bari na daf ko ne woon te ndeex wan na de daa ñu xott biir bi de islam muraatu kii rek sa biir doomu aadama seen wàllu nafsel bashari rek xam ne léeg-léeg ñu soxla alal lool waaw te itam waa ji mën na ko def ci jeng mel ne day tooñ nit ki rek waaye ne ko yooyu bële yi jëfandikoo day wan na waaw diw dee nag li teg tubaab yi yóbbu seen sax mu daal di koy sax rek wan na waaw même pays yi daan nañ ko def bu ñu defee seen rapport xam ne bu ñu leen jàppee ñu tàkk ñu xam ne seen nañ leen dañuy ñëw suñu daal di koy jàpp sàq ni wante bu ko defee bu ñu leen nàndalee buñ ki lay fekk bu naa benn xarit boo xam ne moom bon yi ko jaaxaloon la war na ca naar Mbaye Touré ki war nañ kayitu kii nag kayitu kii mu jëm xaw ma la ne moo ko gañe wala añaan dañ ko war xotti bind rek waaye alal ju araam la de alal ju léwul la dégg nga mu ne aqalluhu gën jaani xóotaayu bàmmeel maa mooy xóotaay boo xam ne mën a tere na raihatahu xetam wa arasahu te mu garde ko maanaam wattu ko mu ne bu buqira xottee fat na an maa leen ko gis alal kasara joo xam ne bari na nga ne ko xanaa boobu da fekk ñaar seede ko mu ne walaw ba mu koy wan mu ne walaw bi shahidin donte benn seede la ak wa yaminin ak ngiñ xam nga ne alal moom daañ ci nangu benn seede ak ngiñ tàkkoog ñàkk tàkku daañ ci nangu seede si jigéen ak docteur loo xam ne jam-jam la duñ ca nangu jigéen duñ ca nangu benn seede ak ngiñ ñaari seede rek bu dee nag mooy ñeenti seede mën nga waaye laa an jëniin du caa génni mbëmër la ñu koy xaw ma waaw mooy duñ xotti bét biram de bokk nag dégg nga mu wóor ne mu ngi dund xam nga ne kooku la doy na waar waaye xarar la xamuñu gën a dundam déet ñu wax ne li kat yi ñu ne imam Malik mosoon am benn jigéen bu faatu doom jigéen bi ci biiram ñu ñëw laaj ko fatwa mu ne kenn du xotti biiram suñ ko mënee jaarale place am alhamdulilah suñ ko mënul duñ ko xotti de xanaa médecin yi ñëw xotti ko waa ji dund nekk ko góor yi jàng nag nee ñu su dajeeg imam Malik ne ko assalaamu aleykum yaa man qatalani Malik ni ko wa aleyka salaam yaa man qatalatka shariatu wa ahyatka bid'atu watu uyidat waaye jamtale fat na ay dan itam alal baqari ci xotti gu de am na ñeneen ñoo xam ne itam loolu yaakaar naa ne ñooñu da la xaw a àndal waaye nag ñu ngi ci sax ne bi yaakaaree fat na mu tum dem waaye wañu ko bu fekkee ne ma ne faatu neex na ala ixraaj yi ci génne min mahali ci bérébam ci place am fa mu war a jaar foo ila jëfef ko waaye war nax su di yaxal maanaam di texte bi ñu gis daal adamu jawaasi akli yi ñàkk dawlanu lekk moom doomu aadama li moom dar ñeel aji lorul boo xam ne loru na lor na ba dafa war a lekk médd ndax bu médd bi dee médd doomu aadama dana ko lekk wala du ko lekk mu ne teg suñ ci gis daal mooy daganul lekk ko bu doon xaj sax wala mbaam d'accord ndax get bakkan la waaye ba tey mu ne wasa xagara lee fa tudde ak loo lekkam ay dan man daal xaw ma dëgg la woon xaw ma histoire man am histoire lu mu gàndal télévision laa ko gisee woon ñoo xam ne ñu ngi ci neige bi dañuy lekkante bu njëkk a dee rek ñu si des amee seen i baag rek ñu ñoo dem fenn xamutuñu fenn réer nañu duñu gis mukk ñam am na lu leen di def dégg nga mu ñëwal du fi nag dégg ngeen ko de
boobee fat na ko moom jigéen mushrikatun koo xam ne mushrik la daal bokkaal di jullit xamalat de moo gën a wër koo xam ne ëmb na min muslimin ci waaju góor mu ne bi maqbaratihim ci seeni bàmmeel ñoom yéefar yooyu rek te wala yastaqbalu yéefar jëmale ko moom jigéen ci yéefar jooju de xiblat naa suma xibla wala xiblatuhum duñ ko jëmale ci seen xibla ndax doom ji comme jullit la te mu ngi ci biiram mu ñu naka noonu waram yu maytil baxri warumiya mooy dëgg de warumiya sànni fat na maytil baxri néew ci géej gi dafa nekk ci digg géej gi xamuñu kañ la ñuy jot suuf mën na sopp ci diggante bi ñu sang ko malaan yi ko war a suulaale dal koy sóob dégg nga mu kaf fana mbiru muy waaw kañ mu kaf fana mbiru muy ñu sàng mu ne kañ lañ koy def xanaa in lam yu jël mu yaakaareeku albarru jéeri ji qabla taxayuri mooy li ma waxoon ci la njëkk sopp ko wala yu azabu leen doon wax a ngoog de yëpp waxoon nañ ko dañu ko génn waaw li ma doon wax yëpp wala yu azabu deeful dugal ko moom néew bu kaay ci jooy yoo xam ne lam ñu si digle wu woon di si jooy ñoom bu ma dee nag ma jooy nekkal waaw bi ko waxee wa suqi bi ko waxee tarafa ba ne wa suqi alayya ida mit kon ayni bima ana ahluhu wa suqi alayya aljayba yamnata ma'badi wala taj'alni kamri'in laysa hammuhu ka hammi wala yughni ghana'i wa mahtadi ila akhirih daf doon damm rek di bàkku quoi wala ne xam nga booba fi jaahiliya la xam nga islam bukaay ahlihi waaw bu hadis la moo bu fekkee ne dugg leen a ko noppi lañ ci wax moo ci comme misaalam comme noonu tarafata waxee ida mittu fan ayni bima ana ahluhu wa shuqqi alayya aljayba yamnata ma'badi fala taj'alanni kamri'in laysa hammuhu ka hammi wala yughni ghana'i wa mahtadi wala yutraku deful bàyyi muslimin jullit li waliyihi ak kilifaam alkaafir yi di yéegam jullit ñoo war a dem de nangu ko ñoom sama ko sànq jullee ko wala yuxassilu du sang muslimin jullit aban bàyyam kaafiran di yéeg wala yudxuluhu du ko tabbat xabrahu bàmmeelam nga ne ko faw mu ne illa an yadi ndare boon na mën a sànku xam ne tan yee ko war a lekk ak xajeeg yooyu booba nag dana gas fal yuwaarihi na ko yeeral rek na gas rek wasalaatu julli ahabbu moo gën a sopp min an nafli ci naafila isa qaama dem taxaw na bihaa ci moom alxayru keneen néew bi dee day ànd ci jullee ga moo ëpp tuyaaba moo gënal ulama yi nga dem di naafila ñu wax daga naafila la fekkoon yaa ngi naafila it nga gis ne kàdd gaa nga ne te xiiraatul muslimin waxut lañ ci digee nga dem ànd ci jullee ga ba noppi soog a naafila bu la wala nga bàyyi sa naafila daa qaama dem taxaw na bihaa ci jullee ga alxayru keneen waaye bu dul keneen taxaw na nga dem kon